kubar doom ji mu xaar ay at soo ko am la ko yàlla mu màgg mi digal mu rendi est-ce que Ibrahim dina def loolu est-ce que Ibrahim alayhi salaam dina rendi doom ji nga xamante ne toog na ay at soo ko am doom ji tamit mbaa dina ko nangu est-ce que doom ji di Ismaïl dina nangu ñu rendi ko ngir yàlla mu màgg mi Sara tamit fan lay mujjee est-ce que yàlla mu màgg mi may na ko doom balaa moo gaañu oh sama doom yàlla maag mi dafa digal ma sacrifier la ngir moom Ibrahim alayhi salaam si gént la ko xamee imagine ndigal suñu borom si Ibrahim ngir mu rendi doomam doom ji mu xaarayaat soo ko am at yi Ismaïl amoon commencé na di foo ak di ànd ak papa ji si la ko ne yàlla maag bi dafa digal ma sacrifier la xoolama réaction doom ji oh sam papa dafa liñ la digal di nga ma fekk bu soobee yàlla si muñkat yi allahu akbar xoolama épreuve boobu xoolama test boobu ne ko woon kese ay wax waaye lu am la dëggantaan doom ji nee na papa ji oh sam papa dafa li la yàlla mu mag mi digal bi ñoom ñaar ñëpp nangoo ndigal suñu borom bi Ibrahim dafa teg benn xeer ci suuf si mu andi doom ji daal di ñawal paaka bi bi mu ñawalee ba paaka bi ñaw doom ji dafa ne papa ji oh sam papa dafa sama kanam mu jaaxaloog suuf si papa ji laaj ko lu tax Ismaïl ne ko ngir nga bañ a gis sama kanam balaa ngay hésiter Ibrahim Khalilullah alayhi salaam rëdd na paaka bi ci baatu doom ji waaye paaka bi daggul c'est la Ismaïl newee kon oh papa forcel bu baax ndigalu suñu borom mu màgg mi la Ibrahim forcé jéem ko rendi waaye paaka bi daggul Ibrahim réussir na épreuve bi ci la déggee benn woote mu xool kaw asamaan ne kan moo may woo Ibrahim confirmé nga sa vision bi réussir nga épreuve bi kan moo mën a dékku ndigal bu mel noonu ku dul Ibrahim xaritu yàlla bi te li ci yéeme mooy que ni du Ibrahim kese waaye doom ji tamit daf ko nangu moom bi doon wax baay ji oh sam papa dafa liñ la digal ndax doom ji dafa wóolu suñu borom mu màgg mi dafa ne di nga ma fekk bu soobee yàlla si muñkat yi ba pare mu jëfee ndigalu suñu borom bi Ibrahim réussir na épreuve yàlla bi xool na kaw asamaan si noonu benn kuy bi wàcc si asamaan si yàlla mu màgg mi wàcce na ab kuy ngir mu remplacer Ismaïl alayhi salaam ci la kon Ibrahim Khalilullah alayhi salaam sacrifié xar bi ci place doomam ji Ibrahim wuyu na ci ndigalu boromam xoolama épreuve boobu ci noonu la xaritu yàlla bi Ibrahim ak doom ji toppee ndigalu suñu borom mu màgg mi Ibrahim Khalilullah alayhi salaam ak jabaram Sara ñoo ngi doon dund Palestine Ibrahim dañ ko xamee woon ak teraangam dafa mënoon teral ay gan amul benn bés buy jàll te dalalul ab gan benn bés dafa gis ñetti nit yu mu xamul ay étranger ci dëkk bii di Palestine bi mu leen gisee niroowuñ ko ak ay voyageur ci la leen Ibrahim xaritu yàlla bi invité ci biir këram biñ duggee ñu nuyoo ne salaam mu tontu ne salaam ay nit yu mu xamul la Ibrahim alayhi salaam xàmmewul seen kanam niroowuñu ak ay nit yu voyagé bi mu leen invité mu dem ci pet ci famille bi mu rey ab nag bu baax mu toggal leen ko nag bu ndaw bu bari yàpp ba pare mu taajal leen ko waaye laaluñu ko bu ganee lekkulee rek mooy que ni am na lu xew mu ne leen doo leen lekk bi ñetti ñooñu seetloo ne Ibrahim xaritu yàlla bi commencé na di tiit ci lañ ko ne bul tiit nekkuñu ay nit ay malaaka yàlla lañ man la Jibril kii Mikaayil kay Israfil malaaka yàlla yi gën a màgg yi dañoo ñëw ci yow lan moo tax ngeen ñëw Sara mi nekkoon ci wet bi di préparer service su invité yi moo leen doon dégg Ibrahim laaj leen lan moo tax ngeen ñëw ci lañ ne dañoo yónni ci askanu Lóot bi ngir ñu yàq dëkk boobu Sara dégg na leen te kontaan na da yàlla mu màgg mi dina yàq askan bu bon boobu Sara ci wet bi moo ngi ree bi malaaka yi déggee jabaru Ibrahim bi di ree ci lañ ko annoncé nouvelle bu neex bi mooy lan Sara dina am doom
après at yooyu yëpp ak temps bu gudd boobu Sara màgget na moo ngi at bu avancé annoncé nañ ko juddum Isaac alayhi salaam te du loolu kese di nga gis sax doomu Isaac alayhi salaam mooy Yaqub maanaam Jacob alayhi salaam. bu mu yëgee nouvelle bu neex boobu si la nee musiba si man damay jur te màgget naa te sama jëkkër ji ab màgget la vraiment mbir bu doy waar la. malaaka yi tontu ko ne ko da ngay jaaxle si ndigal suñu borom bi yàlla na yërmande yàlla ak ay taw fee xam ne si yéen ñii si kër gi. o Sara soxlawul ngay jaaxle ndigal suñu borom mu màgg mi la. bi xelu Ibrahim ak Sara dalee si la Ibrahim xaritu yàlla bi tàmbalee waxtaan ak malaaka yi ngir ñu bañ a mbugal askanu Lóot bi. Lóot mooy doomu magam bi ma ki mu àndaloon ak Sara bi muy génne dëkk bii di Babylone. da leen ñaan pour ñu xaar bu leen mbugalagum léegi mun nam dinañ gëm yàlla si ñoom am nañu gëm mooy Lóot ñaari doom yu jigéen ñi. danaa waxtaan ak malaaka yi gën ñu mayaat tuuti temps askanu Lóot bi mun nam dinañ tuub. malaaka yi ne ko o Ibrahim ndigal bi ñëw na ba pare te mbugal yàlla bi dina wàcc yàlla décidé na ndigal bu dul deñ askanu Lóot bi dinañ leen mbugal te yàlla dina sauver nit yi gëm yi. nouvelle bu neex bi kon annoncé nañ ko Ibrahim alayhi salaam ak jabaram Sara mooy juddum Isaac ak Yaqub mi nekk doomu Isaac après malaaka yi bàyyi leen fa dem jubali si askanu Lóot bi. Ibrahim Khalilullah alayhi salaam dara njàllale ngir gis doom ji di Ismaïl ak Hajar sa Màkka ngir am seen nouvelle. bi Ismaïl nekkee góor bu am kàttan te dëgër Ibrahim dafa jaar fekk doomu Ismaïl di fitt ay feles Ismaïl fittkat la woon jàng na nu ñuy fittee ngir mën a xeex ci yoonu yàlla bi. suñu yonenti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam danaan wax jàng leen nu ñuy fittee na seen papa Ismaïl fittkat la woon. benn bis Ibrahim dafa toog ci wetu doomam Ismaïl après mu ne o sama doom yàlla màgg mi jox na ma ndigal. Ismaïl laaj ko ba ndigal papa yàlla màgg mi daf ma digal ma tabax benn kër ci tund wi kër googu dañ koy tabax ngir yàlla mu màgg mi këru yàlla lay doon. Ismaïl laaj ko léegi la nga bëgg ma def Ibrahim ne ko dama bëgg nga jàppale ma sama doom. ci la Ismaïl tàmbalee kon di for ay xeer ci tund wi xeer après xeer Ibrahim alayhi salaam mu ngi doon yëkkati fondation kër gi teg na fondation yi tàmbalee ko yëkkati daan tabax benn kër bu jagleel yàlla mu màgg mi mooy ban kër mooy histoire Kaaba gi ak ni mu tàmbalee. Ibrahim Khalilullah alayhi salaam ànd ak doom ji di Ismaïl dañ daan tabax benn kër googu dina nekk benn signe pour nit ñi kër googu dina am valeur bu mag ci nit ñi lu yàggatul dara. nekkul kër rek comme yeneen kër yi kër bu nit ñi njëkk a tabax ngir di ci jaamu yàlla mu màgg mi. dañ naan teg xeer ci kaw xeer ci kaw xeer ngir tabax benn kër bu nduroowul ak bi ñuy gis tey bu njëkk kër bu simple la woon buñ defaree ak ay xeer yenn yi ci kaw yeneen yi. kër googu mooy nekk symbole bi nga xamante ne ci moom lañu war di tourner ngir mu nekk benn bërëb bu nit yi ci àdduna bi yëpp di visiter kër googu day am ngandi maamu importance. tey jii ay millions nit ñoo ngi aji ci kër googu waaye xamuñu jaar-jaaram ab tund la woon bu amul woon sax ndox amul woon mbay amul woon dund yàlla moo ci génnee ndox mu gën ci ndox yi ci àdduna bi yëpp ba pare ñu tabax fa kër gu gën a tedd ci kër yi ci àdduna bi yëpp. Ibrahim Khalilullah alayhi salaam dafa taxoon ci benn bërëb bu ñu naan tey màkkaam Ibrahim ngir teg benn xeer ci kaw beneen xeer pour pare kër gi bi ñuy tabax kër gi kër gu gën a tedd kër gu gën a sacré dañ naan ñaanaale yàlla mu màgg mi dañ naan ñaan yàlla ngir mu nangu jëf ji ban jëf mooy tabax bi ñu tabax kaaba gi. bi ñuy liggéey ba mu des benn xeer kese pour ñu pare kër gi Ibrahim alayhi salaam dafa nee doom ji o sama doom jox ma xeer bu mujj ma teg ko ci coin bii ci benn angle dafa manqué woon benn xeer ci la nee o sama doom jox ma xeer bu mujj. Ismaïl ne ko dama sonn o papa. ci la kon Ibrahim waxee doom ji mu dem Ismaïl alayhi salaam daal di dem daal di sori ci noonu ci la malaaka Jibril alayhi salaam ñëwee daal di koy laaj o Ibrahim lan nga soxla. Ibrahim tontu ko dama soxla benn xeer ngir teg ko fii Jibril ne ko am jëlal bi àjjana lu jógee. Ibrahim teg ko ci moom lañ naan tey xeer bu ñuul bi buñ ko fay teg dafa weexoon tàll waaye dafa mujj ñuul ndax bàkkaaru nit ñi. xeer boobu mooy foofu ba tey te kaaba gi mun na ko seede. kër googu day seedewaat tamit histoire bu gudd lan la Ibrahim def bi mu tabaxee kaaba bi ba pare te nan la nit ñi ñëwee di aji ci kër googu di tourner autour. histoire Ibrahim nag ak picc yi nu mu demee mooy ñeenti picc yi
lan moo xew ak ñaari doom yi di Ismaïl ak Isaac fan lañ dund naka lañ dundee loolu la ñuy gis ci épisode intégral bii di ñëw ñu jagleel Ibrahim Ismaïl Isaac ak Yakub incha allah. histoire Ibrahim Khalilullah alayhi salaam lii moo nekkoon épisode 4 bi bu fekkee neex na la bul fàtte nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga ko ci sa YouTube directement wasalaam. pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk liggéey bi ñuy def service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul tardé wooteel gaaw.